asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat sëriñ Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi sëriñ bi nuyoo sëñ bi ñëw leen nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waaw sëñ bi tey nag dañ bëggoon nga ñëwoon ñu ci wàllum sëy ku bëgg jëkkër wala ku bëgg jabar laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. dinaa maye loo xam ne dana yombal jëkkër ak lu yombal jabar ak lu yombal xiiwal goo koy amee te mag ñi daan ko jëfandikoo mu doon mbir yu barkeel lool. dëgg la doon mbir yu yomb. fuddal nit ñi dañ koo xamul xëy na. bindal alam nasara bu góor bu jigéen bu ngunu gaal nga boole ko sungufu fuddanoo ko mag ñi nee nañ jamono jooju bu ca deful lépp loo xam ne neexul yàlla balaa fuddan saa ruus mu am jëkkër wala mu am jabar. macha allah te ju barkeel la yam ndakaaru nag léegi moom daanaka bayre am jabar wala am jëkkër bu gaaw bayre am jabar bu gaaw mooy xaalis. dëgg la waaw ndax léegi boo ko amee mu yomb boo ko amul mu jafe ndax jamono neexul te dafa bëri fere buñ ne la woon buñ la mayoon rek nii defoo dara rek alal dina génn lu mu gàtt-gàtt di nga def ñaar téeméeri junni. dëgg la dégg nga kon loolee da ngay sóor ni carrément kon alal moom mooy takk sëy yi dégg nga waaw bu dul dara ak jamono ju mën a doon jamonoy maam ak jamonoy tey kon xaalis na ko ndaw ñi teel a ut ba pare door di jubli si wàllum néegu sëy. dëgg la wasoosoo timin nga boolee ko suukar ak xorom nga xooj ko ci njaq di ko sangoo sànq ci suba am na gone ku ma woo di ma ci remercier loolu lu ci am njariñ la balaa semaine bee jeex mu mën nga daj som bu am doole benn 500 000 wala benn 400 000 wala benn 300 000 wala benn 1 million mën nga daj som bu am doole ak loo tëju moom loolu dina fàq wërsëg moom indil macha allah dégg nga waaw yooyu nag bu xéewal yooyu duggee bu tëb lekk xaalis bi waaye génnee ci sàkk ci nga ñaan lu ji léegi ba noppi saraxe dégg doo di jubli si mbir te jamono léegi dafa baaxoo nit ñu baree bari dañuy yor gàllaaj yoo xam ne day doy waar ay foqat yu am doole tey boo nekkee ñoom dañuy am waaye yow say mbir dara du ci dem dégg nga boobaa nag dama naan la nga ut tóortóoru new lay borom di ut bu ko uutee mu dëbb ko def ko sunguf daal di wut cuuraayu munaas mu boole koog moom di ko suuroo sax fajar incha allahu taala du ñàkk wërsëg tey dana yombal wàllum soxna waaye dana ko may bayre ba jigéen ñi di ko mën a xool di ko bàyyi xel di ko sopp di ko bëgg am na solo te loolu it bayre tubaab la waaw ki nekk si tubaab bi loolu cuuraayam la man daan naa ko jox dégg nga te lu barkeel la te lu am barke la beneen bi ci topp it muy wàllum ki nga xam ni tey suñu borom dafa dogal mu am problème mu am jëkkër moom alam nasara boobu lay def waaye tànk yi lay njëkk a fuddan doo di fuddan loxo yi dégg nga incha allahu taala dana am jëkkër mu gaaw a gaaw bu bindee juy na 90 ans juy na li naan ko bu saawaat bu bindee ko 90 ans boole kook reenu was-wasaw juróom-ñaari takk boole kook moom di ko sangoo moom it day may jëkkër si anam bu gaaw te yàlla du la may ku ñàkk déedéet ku am solo la lay may te ku la yërëm it lay doon dégg nga loolu daf koy def baax a baax am na solo dégg nga te jigéen ju suñu borom dogal nga bindal ko huwal xafaru waduudu zul xaasil majid faalu lima yurid ñu bindal ko juróom-ñaari yoon mu boole ko reenu caxat takk ko si ndigam incha allah dana am jëkkër ju ko sopp jëkkër ju ko bëgg jëkkër ju mu bëgg moom dégg nga yàlla du ko may ku ku koy sonal tili mutit dinaa leen ko jàngal alam nasara ba tey ngay dellu ñett bu góor bu jigéen bu ngunu ngaan nga wut reen kii xobu caxat nga boole ko moom laxas ko ci ba feeñu ba këyit gi feeñatoo ñu ëwal la ko nga takk ko balaa téere baa tilim mooy dem ba ñuul comme téere bi ni mu mel ni dem ba ñuul mag ñi naan tilimut xam nga bii tey ji boo jëloon bii ak bii xam nga couleur yi bokkut tey bii moo gën a foncé balaa moo mel nii mu am jëkkër mooy tilimut téere balaa moo tilim mu am jëkkër dégg nga téere moom balaa moo tilim du yàgg dégg nga daanaka ay 1 mois rek téere bi daanaka day fekk commencé naa tilim mu am jëkkër te ku baax nag lay am macha allah loolu dafay yombal jigéen ju bëgg am borom kër
ci anam bu gaaw a gaaw dégg nga dëgg la. yooyu yëpp nit ñi mën nañ ko jëfandikoo waaxee bii day maye borom kër waaw buñ ko bindalee aaya bu nekk ñu dugal si kii 1995 waaw dégg nga ñu ma naan kii 5995 ñu bind ñu def ko ci aaya bu ne loolee bu ko jëlee di ko sangoo incha allahu taala balaa saafara si di am juróom-ñaari fan dina diggante ku baax te bu continuer incha allahu taala seen diggante boobu sëy lay doon waaye moom balaa juróom-ñaari fan yi moom di jeex di nga diggante ku baax waaw bul dàqe na dégg nga waaye moom yàlla dina la womatal ku baax sax heure booy sangu da nga yéene si sa sor nga sangu yàlla dina la indi ku baax a baax a baax war naj ni waxoon naa ko waxaat ko laaj rek laay def dugal ci sant nit yu bari Njaay Jóob Faal Jeng Meng Ñang Silla Sàmb moom ngay def ba aaya yëpp jeex su ma juumul ay 67 aaya la xaw ma 62 xaw ma 63 aaya kon 63 yooyu la ngay sax nga dugal ko ci nga daal di koy ëwee deru bëy takk ko sa ndigg danga am borom kër léegi bu nekkee jigéen bu nekkee góor yi bu ko takkee dana am soxna su baax léegi macha allah danañ ko woo may ko ku baax macha allah dégg nga inaa anzalnaahu juróom-ñaar nga koy sangoo day may borom kër dégg nga te dangay amit koo xam dalay nangoo aar dégg nga waaw kon yooyu yëpp ku ko ci jëfandikoo incha allahu rabbi danga am borom kër dégg nga wal fajiri boo ko bindee di ko sangoo sax fajar léegi nga sëy macha allah dégg nga waaw yooyu moom dafa gaaw ci maye borom kër bu baax a baax a baax a baax dégg nga waaw reenu màdd boo ko amee jigéen joo xam dafa lamb mu boolee ko reenu poma ji mu boolee ko di ko sangoo incha allah balaa xam bu saa jeex am naa yaakaar mu am borom kër ndax loolu day may jigéen bay rek te bay day taxin ñu sopp ko te day taxin mu am ku ko mën a yor dégg nga yooyu nit ki mën na koo jëfandikoo dégg nga am na nag ñoo xam ne balaa ñoo sëy nañ seetlu ba pare boo seetloo ba xam yow li lay téye bu fekkee rab la nga fexe teqalikoog moom bu fekkee liggéey la nga fexe teqalikoog moom bu fekkee cat la nga fexe teqalikoog moom am na jigéen ñoo xam ne tey dañ doon nekk ak ab benn waay waa ji day doyadi waa ji day dem ba takk jot du takk dégg nga léegi suñ boroom dogal waa ji dem takk ba mu waree takk ndaw si du ko takk mu dem takk keneen wala moom mu doon xaar wala ñoom ñuy xaar waaw léegi jamono dafa bëri ay circonstances xaw ma dafa bëri ay imprévu xaw ma dégg nga ñuy xaar di xaar ba waa ji takk keneen au lieu que waa ji moom it bàyyi ndaw si waaye mbëggeelam des ba noppi léegi mu daal liggéey ndaw si ba ndaw si du amaat borom kër wala mu téye ndaw si ba wala mu yaakaar loo ko ba loolee yéexalaat am say dégg nga yooyu dafay am dégg nga yooyu nag dafa am jat yoo xam ne buñ ko defee fas ko incha allahu taala dana routine ne tax tey du fase keewam mu am mën na ko def ñaareel wala yu ni mel dégg nga yooyu yëpp am na waaye li gën daal mooy daal jigéen ñi tey fi jamono toll sëy baax na lool dégg nga baax na trop sax ndaxte dana tax lu baree bari dañ ci mën a stable te sëy jigéen ñu bari dañ koo ragal waaye ci góor sax day am raglu na nii waaye nag bool duggee la nga xam ni ak yow kase nga nekkoon daanaka différence bi mu ngi mel ni xamoo sax nu mu doy ndax jàbbu ji bu am ak tawfeex gi bu am ak xel mu daal mi mu am dégg nga ndax boo sëyul tey boo amee problème yow kase yaa koy gérer booy sëy boo amee problème day am koo koy gérer ndaw boo amee soxna boo amee problème yow kase yaa boo amul soxna boo amee problème yow kase yaa koy gérer boo amee soxna boo amee soxna problème yéen ñaar a koy gérer dégg nga te xelum jigéen dafa màcc waaw ndax ñoom buñ la digalee ñaare boo defee seen dig rek da ngay gis résultat yu gaaw dégg ndax yàlla loolu daf koo jaglee jigéen te góor gi yeewu dëgg day déglu jigéen waaw du rëy da koy day déglu ay soxnaam te loolu dafa am solo lool dégg nga waaw te bañ a doon benn nopp yàlla nañ ci yàlla musal baax waaw boo ko doonee rek lu jug rek nga dal ci waaw nga foog ni moom noonee la fekk jigéen day juum juuma tax ñu muur ko ñëw jox la ko yow góor gi yaay mat xam li nga leen moo yooyu yëpp mag yi dañ ko daan jëfandikoo pour am soxna ba faw da am te inna laaha ilallaahi basiirun bi ibaadihi moom noonu la baaxee ci am soxna bu ko bindee 7 fois boole ko xorom polle di ko raxasee sa xar kanam dana la may bay la te danga am borom kër
dégg nga yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan jëfandikoo soxna moom yi koy maye dafa bari kon yàlla na yàlla barkeel amiin amiin waaw yàlla na yàlla barkeel amiin te def tawfeex ak xewal amiin mucc gu ànd ak mos dégg nga amiin incha jërëjëf allahu taala waa kon affaire son yi nag ñu ngi siy tub bu baax dégg nga waaw xale bi mag ma ko doon wax ne ma nit ñi dañ naan son bi xam naa ñoom bu ñuy tourné duñ fi taxaw moo tax da ngay reew a tas waaw dëgg la moom waaw kon nag affaire son yi ñun ñu ngi siy tub bu ñu ngi baax ciy xam tub naa bu mën baax. naa taalu woon sama kii dëgg la dëgg la waaw dëgg la yàlla na yàlla barkeel amiin amiin jërëjëf mu ca mos amiin jërëjëf kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ku bëgg am jëkkër wala ku bëgg am jabar di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon